xamante dañ naan Zénith du fees lan moo tax Zénith bu du fees lan. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ba am ngeen di jàmm tey nag dañuy def benn jàngat bu ndaw ci Zénithu Sidy Diop bi ak milieu showbiz Sénégal bi ci njëkk dafay bokk ci jubóo national bi nga xamante ne am na ci diggante gi nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck ak Sidy Diop jubóo bi nag dafa indi polémique dafa def benn polémique bu rëy fii ci Sénégal dafa def polémique bu rëy polémique bi dafay bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo wër artistes yi bi ci jiitu mooy ñu ci bari nee nañ jubóo bi dafay yàq showbiz waaw ñu ci bari nee nañ jubóo bi dafay yàq showbiz beneen bi ci topp mooy ñu ci bari jàpp nañu bu jubóo amee entre Sidy Diop ak Wally Ballago Seck showbiz dootul neex peut-être nag ku nekk sa xel fu mu toll sa mindself maanaam ñii am nañu xel xalaat lii ñii am nañu xel xalaat lii mais ku nekk ak sa xel ak sa xalaat mais pour man ci sama xalaat jubóo ci musique lu war a mën a am la parce que da nga koy xool ci Papa Youssou Ndour ak Thione Ballago Seck Thione Papa Youssou Ndour bi muy tëgg Bercy mës na ko invité mu dem woy fa lu neex kon jàpp naa ni musique pour man warul am noonu waaw ku nekk nag mën na bay sa waar mais warul am noonu li tax warul am noonu mooy tey Sidy Diop dafay soxla kii di Wally Ballago Seck Wally Ballago Seck dafay soxla kii nga xamante ni moom mooy Sidy Diop ndax ci ñoom kenn ku nekk war na di mën a woo sa morom wala ngay invité sa morom moo xam duo la boo leen war a def wala featuring la boo leen war a def kon pour man bu dee musique c'est normal artistes yi juboo léegi nag damay indi leeral ci pour ñi nga xamante ni jàpp nañu juboo warul am ci musique dama leen di indil benn leeral musique du rap bu dee rap c'est normal sax mu am showbiz c'est-à-dire que mu am hardcore bu dëgër bi classante loolu d'accord nañ ko ci man d'accord naa ko ci biir rap d'accord naa ko ci mu am ci rap comme ku ci mel ni Dip Doundou Guiss yaa ngi comprendre classe ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka Blindé classe One Lyrical xam nga classe keneen ak keneen parce que ñoom loolu moo leen di may xaalis parce que moom mooy tax seen cote de popularité yokk mais bu dee musique dafa bokkul musique dafay doon loo xamante ni ku nekk su culture ngay jaay fi nga nekk c'est-à-dire que bu dee Wally Ballago Seck day xafee nu muy jaay culture am fii ci Sénégal comprendre nga Sidy Diop dafa war a jaay culture am Momo Dieng dafa war a jaay culture am kon dafay baax ci ñoom ñu juboo léegi bu ñu juboowee dafay tax Wally génnee benn son war ci mën a def featuring ak Pape Diouf war ci mën a def featuring ak ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop yaa ngi comprendre war ci def featuring ak ki nga xamante ne moom mooy Momo Dieng kon c'est normal juboo national bi am c'est normal ñu juboo ñoom seen biir te li ngeen xamul mooy xanaa xamoo ni musique ku nekk mën nga bay sa war te kenn du yàqal kenn da nga koy xool ci la fois passée xaw ma dimanche bi passé la xaw ma ba ci mujj Sidy Diop doon na tëgg Almadi Wally Seck di tëgg Almadi Ibro Naajo di tëgg Almadi te ñoom ñëpp boo xoolee ñoo bokk même ligne bi nga xamante ne fa la ñuy tëggee te kenn yàqalu sa morom bi ma demee Wally Ballago Seck fekk naa mu fees dell bi ma ñëwee ci Ibro Naajo fekk naa ko mu fees dell bi ma ñëwee ci Sidy Diop fekk naa ko mu fees dell c'est-à-dire ku nekk am nga sa code popularité boo xamante ne ñoom ñoo lay baal si c'est-à-dire que am na si ñoo xamante ne ku ne ñii ñoo leen di baal si est-ce que comprendre ku ne am na ñu lay baal si. ñi nga xamante dañ naan Zénith bu du fees lan moo tax Zénith bu du fees lan moo tax Zénith bu du fees Zénith bi lan moo tax Zénith bu du fees parce que xamul tax Sénégalais yi bari dañuy jàpp ne Zénith bi du fees déedéet Zénith bi day fees. Zénith bi incha allah rabbi dafay fees dell xam nga lan moo tax parce que waxuñu sax ci cadre artiste bi mais ki koy tëgg dafay koo xamante ni nekkul c'est la première fois moom du challenge ci moom c'est-à-dire que Makhtar Diop Soubatel mi nga xamante ne moom moo organiser Zénith bi doon promoteur bi c'est-à-dire que lii du challenge ci moom mi koy tëgg léegi Zénith bi
dafay loo xamante ne boo xoolee 3e fois lay doon ci moom wala 4e fois tëgg na ko tëggaat ko tëggal na ko Wally tëggal na ko Baaba Maal ah kon Sidy Diop moom lay moom doon ci moom challenge mais du doon challenge ci Matar Diop Subatel léegi nag ki nga xamante ni def na ko mu fees mu defar ko mu fees mais bu ñëwaatee dafay jaar ci yoon bi mu war a jaar kon léegi lan moo tax ci yenn ci Sénégal yi naan noo gëmuñu ni booy bi mën na ko feesal nangam bien sûr booy bi mën na ko feesal kay Sidy Diop mën na feesal Zénith te incha allah rabbi daf koy duy ba mu fees waaw boobul point la woon boo xamante ne dama ci daal di tontu gars yi beneen bi si topp mooy bàyyi leen di wax naan aar bi yàqu na aar bi yàquwul bàyyi leen di wax naan aar bi yàqu na aar bi yàquwul parce que lan jubóo national bi am Omaro jubóo naag Pawlish Mbaye yaa ngi comprendre Pawlish Mbaye jubóo naag Délégué Amar yaa ngi comprendre Wally Ballago Seck jubóo naag ki nga xamante ni moom mooy Sidy Diop ah Sidy Diop jubóon waa Subatel jubóon nañu Wally ko ñu waa kër Wally Ballago Seck aar bi day yàqu non loolu du aar musique du rap musique du hip hop nekkul lu ñu war a classante nekkul lu ñu war a xàppante wala lu ñu war a mattante musique la nit ku nekk da ngay soxla sa morom kii dafay soxla sa morom pour ay featuring kii dafay soxla sa morom pour ay duo xam nga bu doon musique la bu doon hip hop la sax mën nañu classante te classante bi sax taxul ñu war a doon ay noonu ci métier bi la yem bu jeexee après ku nekk day summi sa yëre bi nekkaat ci leneen gars yi